Siru Beat. gisoo nañu organiser benn yoon ñu ne rek mooy yow. waaw Baye loolu yoon la de gain ak lii nii koor gi soirée amul dara amul gain mooy loolu. c'est normal de waroon ko mën a def de. waaw yoon la de Baye ñu dóor ko. yéen boo habitude bon ngeen am heure bi gars yi nekk ci weeru ngeen nekk di xaar ay affaire yi nga ñàkk fay di am leen fu la waay. boo da ngaa bëgg waare sa nopp yu gudd yi ngay mel ni Ira looy waare nii ah. mais boo sax man damaa xamul lan moo nekk si yéen. moom jaaxal. lu nekk ci yéen ngeen bëgg a xam. man daal yéen yéen da ngeen maa jaaxal yéen xanaa sax maanaam yéen loo leen gàtt xel ak weeru koor bii nii maanaam bu ñu waxul sax li nekk ci yéen ngeen war koo mën a xam toog ba heure bi ngeen naan woo wëccëgu weeru koor xalaatoo leen ci leen naan ay yéen seen jotaay bi man sax waruma fekk toog wàccañu boo na ngeen teet ma jaar sa saxaawa ci jotaay bi way taxee di lii jotaay bi way taxee di la man fii amaluma fii def maa ngi dem sama yoon. Siru Beat. Gen kii bu leen ko lijjanti. kii moom wax bu dee safara la jëm kenn du ko téye tout droit safara. kii daa baax rek di wax baa ko foofu yandu bi da nga koy def ba mu saf ba mu neex. te xam nañuy def damay jéem a ko sàmm yaa ngi comprendre daa ko koy wax ñu defee ko gàlle bi parce que mënuñu koo defee fii ndax kenn du bëri wax yow moom day wax rek mën ko jéem a defee foofu quoi. waaw waaw ak kër bi nii gain dañuy yoole quoi. faamu jëm ko. booy kii nu mu def ba bañ a wóor rek la bëgg mais man damay wóor. ñu bàyyi ñu wóor gain ñu ngi dem bàyyi sa mut bi ne ko gain ñu ne wóor ak foofu ñu ne ne gain. su ma bëgg ñëw. waaw bàyyi waaw baax na ma wóor baax na baax na dañuy dox rek gars yi ñoom ñëpp laa dogloo par kenn.